للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرائن أحمد Mourchid TV di sud buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakiisu noor yi kaala yi ak tuxti njaareem yi ak Mourchid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji. Rahmaani Rahim. kon ci xista bi tàmbale xista bi ni ko alquran tudde ngi dale nettali xista Muusa ak Xudar ci mujj suratul kahfi wax ca ni wa iz qaala Muusa li fataahu laa abrahu hattaa abluga majma'a al-bahrayni aw amdiya huqba. borom xam-xam yi dañoo wuute ci sababu xisab Muusa ak Xudar lan moo ko sabab. am na ci ñoom ñu wax ni Muusa ibnu Mansha mañ daan wax mooy Muusa mu jëkk moom moo ko tax a jóg waaye dafa am foofu laaj ibnu Xabaar mu ngi tudd loolu wér li wér mooy Muusa ibnu Imraan ñi nekkoon yonente bani Israil dafa mas a laaj boromam ni ko ndax yaa rabbi in kaana fi ibadika ahadun huwa a'lamu minni fadillani alayhi mu ni ko damaa bëgg sa jaam yi bu fekkee ni am na ci ku ma ëpp xam-xam nga tegtal ma ko. ne yàlla tabaraka wa taala ni ko waaw sama jaam yi day am na ci ku la ëpp xam-xam daal koy tegtal béréb ba ci Xudar nekk ni ko na nga fa dajeeg moom waxtaan ak moom. am na benn riwaaya bu jëlee ci Ibnu Abbas mu wax ni Muusa dafa laaj boromam ni ko yow sama borom ana kan moo la gënal ci sa jaam yi nee na yàlla ni ko ki may fàttaliku te duma fàtte ko ki moom gënal ci sama jaam mu ni ko sa jaam yi ana kan moo ci dàq àtte mu ni ko kuy àtte ci dëgg moo ci dàq àtte te du topp bànneexam mu ni ko sa jaam yi ana kan moo ci ëpp xam-xam mu ni ko mooy ki nga xam ne bu dajeek mbooloo day sàkku ci même xam-xam bu mu dolli ci la mu yor ndax mën naa am mu déggee ca baat bu ko yóbbu ci ak njub mbaa mu déggee ca baat bu tax mu bàyyi ndëngate gam nekkoon. Muusa ne ko ndax fii ci kaw suuf am na ku fi nekk ku ma ëpp xam-xam neen yàlla ne ko waaw am na fi ku la ëpp xam-xam mu ne ko sama borom kooku ma ëpp xam-xam mooy kan mu ne ko kooku mooy Xudar mu ne ko ana fu ma koy seeta ji mu ne ko mi ngi ci tefas bi ci wenn dëkk mu ne ko doj woow yi ana nan laay xamee ne su ma ci àgg ci fi laay xamee ne ci la dojoo mu ne ko jën woow yi ngeen yor di ci dund saa bu demee ba delluwaat di dund rek foofee mooy birëb ba Xudar nekk. jamono booba Muusa mi ngi yor wenn jën boo xam dañ ko wàjj def ci xorom di def amuñ xiifee mën cee dund loolu yi moo tax nag mu daal di wax li ko yàlla waxante moom ni mu wax ndongaam loolu yi mu daan àndal te mooy Yuusu ibnu Nuun ab nabi yi la woon ci am ya bani Israil mu wax ko ni ko laa abrahu wa iz qaala Muusaa li fataahu jooju mooy Yuusu ibnu Nuun laa abrahu hattaa abluga majma'a al-bahrayni aw amdiya huqban ko kat du ma toogati te du damaa dem ba fa ñaari géej yi daje wala boog danaa dox jamono yu yàgg. loolu mooy tàmbali xisa bi ñu daal di ànd ñoom ñaar bi ñu àndee di dox ba àgg ci ab béréb Muusaa ni ko nañ toog ci noppalu bañ toogee ba noppalu ba jóg bañ datan jóg nga ca am na benn bët bu fa nekk ñu di ko wax aynul xayaat ndox moomee lu mu laal rek da ngay daal di delluwaat di dund donte lu delluwaat bañ fa àggee ba jóg jën wi ndoxum géej ñu ñëw ba agsi ci ba mu ko laalee jën wi daal di jóg daw dugg ci géej gi daal di dem yoon ñu dem ba sonnaat Muusaa ni ko indi sunu añ ñu añ ndax sonn nañ ci ndollu mu ne ko mbir de am na ci ndax foofee ñu toogoon ci wetu daj wa di balaa fàtte naa la ko wax waaye jën wa di dafa dugg ci biir géej gi daal di dem yaram nee na Muusaa ni ko zaalika maa kunnaa nabghi foofee mooy kan duñ sàkku fartaddaa alaa aasaarihimaa qasasaa nee na ñu daal di wëlbatikuwaat nag dellu fa ñu bàyyi ko woon
bañ demee ba àgg fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma ñu fekk fa ab jaam bu bokk ci suñu jaam koo xam ni may nañu ko yërmande may ko xam-xam bu jóge ci ñoom mooy ilmu laduni mu wax ni ba ñu àggee Moussa dafa wax Xudar ni ko assalaamu aleyk Xudar gestu ko ni ko wa aleykum assalaam ya Moussa ibna Imran ba mu ko waxee loolu mu ni ko ana ko ma la xamal mu ni ko ki la teg yi moom la xamal mu daal ni ko nag damaa ñëw ngir sàkku si ci yow xam-xam bëgg laa topp ngir li la yàlla xamal nga xamal ma ko mooy hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda ndax mën naa laa topp ngir li nga xam nga xamal ma ko daal ni ko déedéet ndax danoo bokkul suñu jëm danoo bokkul ay xam-xam moo tax ndax yow xam-xamu zaahir nga yor taman bi ma yor xam-xamu baatin te nit ki mënta muñ lu mu xamut dani ko lan tastati'a ma'iya sabran doo mën a muñ ànd ak man wa kayfa tasbiru ala ma lam tastati' xubran nit nan lay muñ lu mu xamut mu ni ko satajidni insha allahu sabiran wala a'si laka amra bu soobee yàlla day danaa muñ te fas naa yéene doo ma digal danaa ko def te du ma la mooy ba mukk mu ni ko kon bismillah ñu daal di ànd jóg di dox ci tefasu géej gi ba ñuy dox ci tefasu géej gi war a dem am gaal gu leen romb ñu arrêté ko ni ko danoo bëgg nga yóbbaale nu mu yóbbaale leen te booba yoruñu dara waaye Xudar la mu jëkk a def ba ñu duggee ci gaal ga mooy dafa daal di dem ci wàññi dénk ci gaal gi rek di kër kër ba ne ko daj jet ndox ma tàmbalee dugg ci biir ba ndox ma tàmbalee dugg mu daal di wut ay sagar ak yëm yoroon rek fexe ba at bën boobee ndox ma doon jaar ci jën loolu nag doon ak jaaxle ci Moussa lool mënu koo dékku it mu ne ko axraqtaha li tughriqa ahlaha yow gaal gi nga xam ne dañu ci yóbbaale amuñu luñ paas ñu yóbbaale ngir yàlla képp nga ñëw di ko yàq nii ngir bëgg a labal waa gaal mu ne ko alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabran ndax néew ma la woon doo mën a muñ ànd ak man mu ne ko dama koo fàtte bul ma jàppee nag sama fàtte googu ñu daal di continuer waat di dox ñu continuer waat di dox ci maanaam ñu continuer ba gaal gi wàccee ñu wàccee ñuy dox ci tefasu géej gi ba ñuy dox ci tefasu géej gi ñu gis ay xale yuy fox xale yooyu Moussa dem jàpp ca kenn dem ba ci aw daj mu yëkkati mu dóor ca bopp xale ba toj xale ba dee moom Xudar moo def loolu Moussa daal ci amaatu jaaxle lool ni ko bakkan nag nga rey ko te xale ji moom war na mën deful dara moom ndax reyut nit da nga ko rey ndax gone la rey nit ci lu reyut bakkan ci loolu bakkan nag loolu wax dëgg ko moo fu mu tegu ni ko nag def nga lu garaaw nag def nga luñ sib nag loolu la ko mu ne ko alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabran wa ñëwaat naa la day muñ ji moom mënoo ko mu ne ko nag léegi kon su ma la laajee seen dëgg nii bu boobaa mooy sunu tàggoo mooy in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni bu ma la laajee te dara nag am nga droit bañ a ci ànd ak man bàyyi ma dem xadd balax sa liggéey ci xonsa léegi nag am nga ngaan mën par ku ñuy wax ibnu ishaq wax na ni jëlee nañ ci ibnu abbas mu wax ni Ubay ibn Ka'b ñan yonent bi doon na wax ni yonent bi daan wax ni yal na nu yàlla yërëm te yërëm suñu mbokk Muusa ndax bu gënoon a muñ yàlla dana nu dollil dana nu gën a nekk ci man ci seen diggante waaye lam mënta muñ moo tax mu yàq xeesari gis naa wax ne yonent bi daan wax doole léegi nag mu daal ni ko in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni kat bala sama la ñu wax saa bu ma la laajate dara nag léegi bul ànd ak man ndax am nga ci man gàtt
ñu daal di ànd continuer di dox ba dem ci ab dëkk bañ wàccee ca tefas ka dem ci ab dëkk dëkk ba nag ki ñuy wax Ibn Abbas wax na ne mooy dëkk bi ñuy wax Antakiya. Muhammad ibn Sirin ne dëkk boobu mooy dëkk bi ñuy wax Ayla dañ ko daan wax waaw Ayla wax na ne dëkk suuf sore la mooy dëkk bi gën a sori ci dëkk yi Rome. Nasira lañ koy wooyee léegi ñu ni fi lañuy askane nasaraan loolu moom la Muhammad ibn Sirin wax. bañ fa àggee ñu ngi ci àgg ci jamonoy jant bu sox ñu sàkku ci ñoom aw ñam ndax bañ xëyee ba léegi ñu ngi dox xiif nañu lool sàkku it ñu ganale leen waaye ñoom bañ nañ fa abaw añ yo bañ foofu waaye dañoo doon waa dëkk boo xamante ne daal ñu soxar lañ ñoo xamante ne amuñ benn yërmande ba it amuñ benn teraanga ci gan ba tax na biñ ñëwee ak seenub xiif ak seenub coono sàkku ci ñoom ak ngan ñu lànk benn ab cib rek mënuñu ko dimbali. léegi ba tax na guddi googee amuñu reer bu ñu reeree amuñ am ndox amuñ fenn fuñ mën a fanaan ci guddi gu sedd la woon nga xam dañoo dem waaxu ba ci taatu ak miir rek ci wetu mbedd mi rek ñu fanaan fa. bañ demee ca miir ba nag ba war a fanaan mi ngi fekk miir bi daayaarlu ba mel ni luy bëgg a daan nga xam ne ku fay romb rek ci tiitaan yi nga fay romb nga da ngay rand ko ne la ngir jàpp ne miir bi fokk mu daan ci sa kaw ngir dem na ba tuute ko daan waaye fekk miir bi nit ku baax ko tabaxoon. am na ci xibaar yi ñoo xam ne dañoo wax ne miir bi gudd na fanweeri xasab ci kaw ci xasabu bu ñëwee sa jamono bu ne nit ñi dañuy gën di gàtt ñu gën a njoole te ñooñu dañuy njoole ñu wër ba gudd na fanweeri xasab ci mu yaatoo juróomi téeméeri xasab moom miir léegi nag Xudar fekk dafa jàngoon mbirum maçon lay nitu mu dem fa sonn c'est-à-dire suñu boppam sonn ci lool defaraat miir ba mu baax. Ibn Abbas sax dafa wax ne Xudar daa ñëw mabbu miir ba mu daanu mu daal di jóg daal di futti ko tàmbaliwaat ko defar ko ba mu tegu ci yoon. wala aussi la taxata alayhi ajran miir bi nga fekk ci muy bëgg a daan dëkk ji dikk nañ sàkko ci ñoom dem seet leen nga ñëw miir bi bu fekkoon ñu laaj ñu ci ak pay sax ñu am ci lu ñu jàppandi ko au moins nee na nag muñ ko xasaate waa ko bañ mu benn ne ko fii dañuy tàggoo nag tax na ñëw naa lu ma laaj daal ni ko nag waaye la la jaaxaloon ci li ñu weesu yëpp dinaa la ko leeral daal koy tàmbalee nag ca gaal gañ jëkk a dugg tam dindi ci aw dénk yàq ko ba ndox ma di ca dugg mu defaraat ko mu ne ko amma safinatu fa kaanat li masaakina ya'maluna fil bahr fa aradtu an a'ibaha wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba mu ne ko gaal gi dafa doon gaal goo xam ne lu mat fukki miskin ñoo ko bokk fukki yooyu juróom yi dañoo lompañ ba ña nga toog ci kër te ci gaal gi képp ci lañ mën a dundee ñi di ci liggéey di leen ci dundal yàlla ci la jaar seen dund te mënuñu ñàkk a dund te am na buur bu nekkoon ci sunu kanam seetlu nga ni ba ma daj Moujadid TV di sud buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakiisu noor yi kaala yi ak tuxki njaareem yi ak Moujadid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji